jërë ngeen jëf mbokki internet yi dikkaat nañu fii tey ci géejawaay fekk fi kenn ci waram xam-xam bi muy gëstu ci wàllum ñaan ak lu ci aju sëriñ bi ginnaaw ba nga nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi ñu bàyyi la rek nga présenté wu xam le jëmm ji mooy kat. waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant bu baax di gërëm di man mbégte bu baax a baax ci seen teewaay fii ci man ngeen ñëw fi tey seet si ma di man mbégte ci yéen bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Cheikh Amdi Khady Fall yàgg fi lool te ànd ak wér barki maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw ñu ngi saare bu baax jërëjëf. yow jëmm ji mooy kan boo ñu ko mënee xam. waaw kii mooy sëñ maam Cheikh Faye di yëngu ci wàllu ñaan di lasraar. waaw suñu maam Cheikh lan moo ko dugal ci ñaan. waa ñaan de xanaa dañoo amoon maam yoo xam dañ ci daan yëngu doonoon ci ay jàmbaar lool ginnaaw bi loolu nag ñu gëstu jiwaat xam-xam dolli ci li nga xamante ne moom la fi maam yi bàyyi woon. waaw lii moo ñu ci dugal. suñu maam Cheikh ci lan lay gën a ak ñaanam gën a wala tout sax balaa ñaan ndax moom day seet wala waa damay seet damay listixaar ndax xam nga tey nit ki mënoo koo ñaanal te seetaloo ko ba noppi. waa damay ñaan damay listixaar damay seet. seet gi nan lay demee nit ki bu bëggee seetlu day ñëw ba ci yow wala fu mu nekk rek mën nga ko seet. waaw fu mu nekk rek fu mu ma mën a wooye ci àdduna bi bu ma wooyee ma xam turam ak turu ndaayam rek wala date de naissance am mën naa koo seetal. jëmmi seet googu noonu boo ko seetalee ba noppi sarax yi nu mu demee en général lu ci ëpp lan ngeen ci mën a jox exemple ak bu fekkee nit ki génn na sarax ba pare ak bu génnewul yan gàllankoor la di mën a am. waa xam nga tey jii nit dafa bari yu ko composé tey léeg-léeg nit ki boo ko seetalee ba noppi nii bu dee daa aajowoo defal ay càngat da nga koy xam bu dee aajowoo ko da nga koy xam ndax am na ñoo am fi ni ñaare boo leen seetalee ay sarax dong moo téye seeni mbir ay sarax rek waaye du caagin ne saafara soo leen di jox ni sangoo ko wala luñ takk waaye sarax rek buñ ko defee seen mbir mën naa décompté wu moo tax sarax lu am solo la. ki nga xam ne moom ngay ñaanal ci lan nga moom nga koy ñaanal ci wàllu lan nga gën a spécial yu daal donte yaa ngi ñaan ci lu bëri dañuy leeral tamit lan ngay faj lan ngay faj ba pare ak wax ñu la ci lan nga gën a spécial. waaw man nag ci fànn yëpp ndax bari waa na ñoo xamante ni dañ may ñaanloo ci wàllu ubbeeku lu ci bari itam dañ may booleeg ñoo xamante ni xëy na du ma mës a gisee ak ñoom waaye sama tur la ñuy dégg rek sëñ maam Cheikh wooyee ma fu sori ci réew yi fasanti ko di ma ñaanloo ci wàllu ubbeeku wàllu bayre wàllu kaaraange yooyu yëpp dañ ciy yëngu. waaw ci wàllum bi bayra wàllum kaaraange ak lépp. ndax da ngay faj rab wala loolu doo ko faj. waa rab nag am nañ ci ay tegtal waaye engagé wuñ di faj ay rab waaye nag rab xam nga dafa ne rab dafa bari façon ndax bari waa na tey ñoo xamante ni tey ay rab yu cosaan moo leen jàpp comme ñoo xam ne tey seeni maamaati maam dañoo yoroon ay guy di tuur lu bari ci nit ñi ñaare bu ma xoolee koo xam ne tey daf maa jàmbar rab damay gis ne ay rabi maamam dafa am lu muy laaj te moom topp ko ñenn ñu ci bari itam seeni rabi cosaani maam da leen di topp rab nag tënkuwul ci ki mag ci famille bi sax lay topp waaye mën naa bàyyi ki nga xamante ni moo gën a néew ay at ci famille bi mu topp ko léegi nag su boobaa kookee boo ko xoolalee di nga xam ne kii dafa war a demaat toppatoo rabi cosaan yooyu di tuur di def la rab yi laaj waaye du caaga ne sax lu ñuy sangat la wala lu ñuy fat day toppatoo rab ya rek tuuree rek. ndax da ngay faj wàllum faiblesse sexuelle. wala déet. waaw góor gu néew kàttan waa am nañ ci ay sunguf yu doy waar nga xam ne danga koy booleeg café wala meew bala nga ànd ak sa soxna rek nga koy jëfandikoo ak maanaam koo xam ne tey kàttanam de comme ça ndox man yoom dafa néew doole wala normal yooyu yëpp am nañ ci ay traitement yu am solo. koo xam ne dafa nekk bitim réew bëgg a ñëw te mënta ñëw loolu yan ñaan nga ko mën a wala ndax du nga ñëw di bari na ndax bari waa na ñoo xam dama leen di defal ay ñaan li nga xamante ni mooy li mënta ñàkk mooy tëjul ko defal ko ay ñaan ci wàllu kurus
ak ñaanal ko leen li ci des mooy bind ak càngati danga koy teg ci GP rek mu daal di dem mu jot ci. waaw li ma bëgg a laaj dëgg-dëgg mooy ndax ku bëgg ay kayit ak yooyu noonu da ngeen ko mën a ñaanal mu jàpp di lool ci moom wala wàllum kayit du ngeen ci far ñaan. aha kay fànn woowu it dañ ciy ñaan ndax yàlla moom day koo xamante ni moom mooy aji ki nga xam ne moom jeexalul dara te comme mooy ki nga xamante ni noo ko ñaanee mu mayee la noonee kon moom ku ñuy ñaan la rek moo tax ci fànn yooyu yëpp dañ ciy ñaan te yàlla tamit mu ngi ciy defal ndam mu ngi ciy defal sutura bu baax a baax a baax a baax. ok jërëjëf bu loolu jàllee ku la bëgg a jot nan lay def ak fan nga nekk ak fan ak fan la la mën a fekk bu dee bërëb yi wuute la nga wax ko bu dee benn bërëb la tamit nga wax ko bu dee ni ku la bëgg a jot ci téléphone ak yëpp am na nga wax ko ñi lay seetaan. waa léegi xam naa sama numéro laay joxe rek 77 678 74 37 77 678 74 37 bu dee ci Tigo bi 376 332 43 13 76 332 43 13 lu ci ëpp nag damay faral di nekk Mbuur dama fa laa ëpp lu may nekk waaye nag léeg-léeg damay ñëw Dakar Géejawaay fii dama fiy nekk lu bare waaw léeg-léeg it ma nekk fu mel ni Touba ak Thiès waaye nag comme numéro bi joxe naa ko képp koo xam ne danga maa yittewoo rek boo jëlee sama numéro fu ma nekk ci barab yooyu rek boo ma contacté yàlla mën naa def ñu déggante. lan ngay laabiré ñi nga xam ne ñooy ñaan. waaw xanaa man de di leen soññ ci ñu góorgóorlu ci ak set ak sell ndax nit ki pour mu neex a ñaanal tamit faaw mu set faaw tamit mu sell bari waa na tey koy ñaanal li tax ñaan yi mënta jàpp lenn képp la bàkkaar yi bari te yàlla moom daa bëgg ku koy jéggalu nag ñuy tuub bu baax a baax a baax a baax di def istixfaar loolu it dana setal nit ci ay bàkkaar waaye daal ku sell moo neex a ñaanal waaw ku sell moo neex a ñaanal moo neex a ñaanal. lan ngay tàggatoo ko ñi lay seetaan. waaw xanaa di amaan mbégte bu baax rek ci suivre gi ñuy suivre ndax saa su ne ñu ngi dugal ay vidéo ñoom ñu ngi ñuy topp di bàyyi xel liggéey bi di ñaan képp koo xamante ni aajom nar naa fajoo ci ñun rek yàlla na ko yàlla woomat boolekaat ñun waaye ku aajom nar na fajoo ci ñun yàlla bu mu agsi ci ñun barkeb Serigne Touba. jërëjëf mu nekkoon sëñ Mame Cheikh Faye sëñ Mame Cheikh góor yàlla nekk fii ci Touba dégg ngeen ko ni ko waxee waaye tamit ci Géejawaay waaye tamit nekk ci Mbuur nekk mën naa ne fépp Sénégal di yëngu ci wàllum ñaan ku ko bëgg a jot numéro yaa ngi noonu ñu avisé ci bar bi incha allah waxtu boo ko jotee bëggee jot mën nga koo jot ci ñu jàppandi ngir mu dimbali la ñu ngi lay jaajëfal yow tamit sëñ Mame Cheikh ci dimbali gi ngay dimbali jaam ñi ñu ngi ko yëg fépp ñu mën a nekk ñu ngi ko yëg ñu ngi la ci ñaanal di sàkk nga ñu gën a ñaanal. alhamdulilah jërëjëf.